Dakar Guédiawaye marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yàlla na yàlla dolli jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi ñaan yàlla na yàlla dolli ñu jàmm ci suñu réew mi dolli ñu jàmm ci suñu àddina bi dolli ñu jàmm ci dund dolli ñu jàmm ci gannaaw dund barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñu fas yéene dellusiwaat ci suñu émission bi ñu tuddee Dalaa'ilul Xayraat ba tey di ko jaarale ci suñu chaîne YouTube boobu fas yéene dikk di waxtaan ci xew-xewi jamono ni ñu ko baaxoo def di ñaan yàlla na yàlla jàppandal waxtaan wi yàlla def itam dégg ak topp. incha allah tey ñu fas yéene waxtaane ci sàkku jàmm ci lañu fas yéene def waxtaan tey ndax jàmm mooy àjjanay biir ak àjjanay biti. sàkku jàmm nag dañ koy def ci wax di ko def ci jëf ñaar yooyu ñooy ànd ba tax jàmm am. ba tax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam saaba yi dañ koo mas a laaj ci ñaari mbir moom itam mu tontu loon ci ñetti baat yoo xam ne daf ne leen ñetti baat yooyu ñetti mbir yi di su fekkee ne am na ñetti mbir yële ñooy am bu fekkee nag amul nga xam ne safaan baa am ba tey ñetti mbir yi ñooy am. dañ ko mas a laaj ni ko waaw yow sang bi alayhi salaatu wasalaam bis boo génnee àddina jamono yoo génnee àddina ndax ñun suñu des ci kaw suuf si moo gën ci ñun wala suñu dugg ci biir suuf si mooy gën ci ñun maanaam mooy ndax yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo génnee jamono ñun ñëpp ñu faatu dugg ci biir suuf si moo gën ci ñun wala boog ñu des ci kaw suuf si moo gën ci ñun. yonent bi ni leen su fekkee ni bii day maanaam seeni njiit ñoo leen gën a jub yonent bi neen su fekkee seeni njub de seeni njiit ñoo leen gën a jub seen boroomi alal gën leen a tabe ngeen di diisoo ki seeni mbir ki seen diggante seeni mbir ngeen di ci diisoo ci seen diggante kenn du di bañ a defe na ko neex xanaa di ci diisoo ay nitam ñu nekkal mu su boobaa day nekk ci kaw suuf si moo gën ci yéen ngeen dugg ci biir suuf si. bu fekkee nag seeni njiit ñoo leen yées maanaam ñoo leen gën a bon ngeen jéggal ñu ci ni ñuy waxee ci baat bi njàngare rek moo demee noonu te it wax ji ñuy wax nii maanaam àdduna yëpp ñoo ko bokk. Sénégal gi moomu ko meneen réew moomu ko Sénégal gi maanaam ak réew yëpp ñoo bokk nu ñuy doxe su boobaa nag wax ji beraluñ ko kenn moomu ko maanaam àdduna moo ko moom. mun nag su fekkee nag seeni njiit ñoo leen yées ñi leen ëpp alal ñoo leen gën a nay seeni mbir ngeen bàyyee ko jigéen ñi xam ne seeni mbir ngeen ko bàyyi ci loxoy jigéen ñi dootu leen diisoo ci seen diggante xanaa seen mbir yëpp di ngeen koo foog bàyyi ko ci kilifteefu jigéen ñi xam ne li ëpp ci seen mbir jigéen na ko jiite. su boobaa day biir suuf si moo gën ci yéen bitib suuf si te mooy yéen ñëpp ngeen faatu moo gën ci yéen ngeen des fi ndax dootu leen fi mën a def lu jub. fekkee ne ñett yi mu mujj wax moo am nee na mëntu leen fee def lu jub
te nag bu fekkee xool nañu àddina bi ni muy doxee, su fekkee xool nañu àddina ni muy doxee, yii yonent bi waxoon bu kenn xamul nga xam ni kii yàlla ko xamal lépp, nga gis fi jamono toll, ngeen xool ba xam nan la jamono toll. jamono bi ñu toll nii tey suñuy njiit ñoo yées ñi muy jiite àdduna bi yëpp la nag. suñuy boroomi xam-xam, suñuy boroomi am-am, maanaam suñuy boroomi alal ñoo gën a nay ñi amul alal, te loolu jamono wane na ko. heure boo xamee ni bii maanaam ki amul dara ci waxin dafa seq ak boroomi milliard alal, ñu seq benn dërëm kese ka amul dara muy mujj bàyyee ko dërëm ba, ndax moom mën na ko caa topp ci dërëm boobu ba tëj ko ci kaso ci benn dërëm, fekk moom mi ngi ay milliard. loolu mooy fees jamono. ñi nga xam ne ñoom lañu yaakaar ci kilifteef, ku ci nekk bu jëfee rek nga dar sa gémmiñ, ku ci nekk bu jëfee rek nga dar sa gémmiñ, te ñooñu la ñu wax ne ñooy seeni njiit ci àdduna bi yëpp la nag. waaw nga xool nag ci wàllu li mu ni bu fekkee da ngeen a bàyyee seeni mbir jigéen ñi, xanaa dootu leen diisoo yéen seen bopp. xool nag jamono ji, mbir mu nekk natt ko ci sa bopp rek nga xam ne jamono yëpp noonu lay doxe. jamono ji boo seetloo léegi njiit yu jigéen yi ñoo ëpp njiit yu góor yi. loolu jooju jamono mën naa dem ba baax. kàddu yu jigéen ñi ñoo gën a kawe kàddu yu góor yi. foo toll tey baati jigéen ñi rek ngay dégg ci rajo yi, ci télé yi, ci lépp, ci marché yi, ci fépp rek foo toll boo dégloo ay baat, bu dee fukki baat la juróom-ñett yëpp baati góor lay doon, baati jigéen lay doon, juróom-ñett yëpp baati jigéen lay doon. waaw ci koo xam ne bii sa baat moo waroon gën a suufee moom jigéen, sa génn moo waroon gën a néew, sa kilifteef moo waroon gën a néew. jigéen kilifteefam li ci gënoon a bare mooy nekk ci biir këram rek yilif njabootam, maanaam di leen yar. góor ñi nekk ci bitti di dem ak a ñëw di leen indil. yooyu yëpp nag jamono dàq na ko ci doxalinu góor ñi. jamono dàq na ko ci génn gu jigéen ñi génn nga xam ne kenn yiratu leen. jigéen ñi dañoo yiddeeku mooy koo xam ne kenn yiratu ko. su fekkee nag jigéen kenn yiratu ko, góor ci boppam war a goram digganteem ak jigéen jéematu ca dara. jamono booba ku mën a fexe ba mu baax it da ngay sonal sa bopp, mun na baax. lii nag ba ko yonent bi wax kenn xamul kañ la woon, waaye gis nga jamono day dox di ko indi par benn, di ko indi par benn ba ñu agsi fii. te fii ñu agsi nii nag moo tane sax fa ñu jëm, ñu toll nii sax moo tane fa ñu jëm. ndax lii nga xam ne bii moo yàq jamono moom day dolleeku rek. ndax li yàq jamono mooy jikko yi ñoo yàqu. li yàq jamono mooy jikko yi moo yàqu. te yàqu jikko yi moom kanam la jëm, kenn mënu ci dara. di détaillé nag maanaam la ko waral dëgg xaju fi, waaye lu ci mën a am yàqu jamono moom kanam la jëm. la ko waral mooy jikko yi ñoo yàqu, te yàqu jikko yi kanam la jëm. wax ji nga xam ne yonent bi wax na ko nag alayhi salaatu wasalaam, di ko wax ci arab bul bu di ko wax ci wolof, dafay jeexal waxtaan wi. loolu moo tax mu waxe ko nii. te boo demee ci téere bu ñuy wax duratul naasixiina ci xët wi tolloog juróom-ñaar fukk, maanaam téere bi tudd duratul naasixiina ci xët wi maanaam muy page 70 képp ku ci bëgg a gis xese bi gën na fa yaatu lool. ñu nañ fay xese yu bare yu demee nii, waaye boo demee ci duratul naasixiina da nga fa fekk waxtaan wi ma def, nga xam ne kon yonent bi yàllaa ko xamal lépp. su ko defee nag alquran waxoon ni rijaalu xawaamuuna ala nisaa'i la yàlla waxoon. yàlla ne woon na góor ñi ñooy kàttanal jigéen ñi. mag ñi tënk ko ñu ni dooley jën ndox. waaw léegi nag bu ñu bëggee ba maanaam jën ëpp doole ndox duñu dem te naka jekk noonu la woon. dooley jën ndox ba ko mag ñi tënk booba jamono kenn xamul kañ la, waaye jamono ngi dox ba léegi nag jën bëgg ëpp doole ndox. te jën ar boo ko génnee ci ndox rek mu daal di faatu, boo génnee jën ci ndox rek mu dee ci saasi. waaw léegi nag moom bu nee ci biir ndox mi nag di cëppi naan ndox mi du ma sa moroom maa la ëpp doole,
waaye génnee ko ci ndox mi nga gis boo koy génnee rek moom mu nekk zéro daal di dee waaye jën mu nekk ci biir ndox kàttanam kenn xamul nu mu toll gaawaayam kenn xamul nu mu toll bu fekkoon nag jën yëpp dañoo nangoo nekk ci biir ndox jàmm rek ay am mooy góor ñi ëmb jigéen ñi nekk ci gannaaw góor ñi waaye dañu ko safaanee rek jàmm foo dem dootoo ko fa fekk boo koy wutit mënoo koo am da ngay sonal sa bopp rek te maanaam boo gisee jàmm am solo dafa am aaya bu gàtt bu ne ci alxuraan boo xam ne ñaan la goo xam ne ñi jàng alxuraan ak ñu ko jàngul ñëpp mën nañu ko ndax am gu mu am solo siiw gi mu siiw nit ñi xam maanaama itam donte sax seen njàng àggu ci ku ci am maanaam jafe-jafe rek ci kaw jàmm aay boobu ngay jël muy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naari aaya ngoogu boo xam ni doy na ñaan li muy tekki mooy yàlla na nga ñu may jàmmi àddina ak jàmmi alaxira kon aay boobu doy na ñaan boo jàngee alxuraan ba mu jeex mënoo weesu ñaan jàmmi àddina ak jàmmi alaxira aay boobu nag loolu la ëmb rabbana yow suñu borom atina yàlla na nga ñu dikki mooy yàlla na nga ñu may fii dunyaa ci àddina xasanatan jàmm wa fil axirati ak ci alaxira xasanatan jàmmi àddina ak jàmmi alaxira nag loolu mooy àjjana loolu la ñu soxla woon kon aaya boobu rek tënk na ni jàmm rek mooy li am solo waaye nag jàmm ci boppam ni ma waxoon ci bu ñu ubbi waxtaan wi dañ koy sàkku ci wax di ko sàkku ci jëf moo tax wolof tënk na baat bu am solo muy ndimbal na ca fekk loxol borom ndimbal na ca fekk loxol borom moo tax dox ba waxoon na wax joo xam ni ba mu déggee ñooy waxtaan ba mu dugg ci noppam da caa wax ju gàtt ju am solo su ko defee nag ngeen ngi diñ jéggal ci waxin yi ñuy wax nga xam ne baat yi tey day niru ñàkk teggin waaye njàngale moo demee noonu dox ba dafa toog ci ronu garabam ànd ak ay bagaasam am ay gaay yu dikk ba ca ronu garab ga toog ci kër gi di waxtaan dox bi moom mi ngi tëdd ci ay bagaasam rek ñu yaakaar ne day nelaw ndeke nelaw mi ngi leen di déglu rek gaa yi waxtaan ba yàgg ci seen waxtaan ñuy ree ba yàgg ñu daal ne dëgg ndimbal na ca fekk loxol borom dox ba daal di jóg toog daal di ne waaw ana kan moo wax loolu ci yéen ñu ne ko lan mu ni baat bi ma dégg sànq ñu ne ko kii de moo wax ni ndimbal na ca fekk loxol borom dox ba ni kooku de wax na dëgg ndax man mii de barki dem bi sama caaya ji lakk fii la ci ëpp maa ko fay nga xam ni kon dox ba dégg na la gaa yi wax bu fekkoon ne moom bi caaya jee lakk doon toog ko di xaar ko dimbale yaakaar naa ne caaya gi dana ko jeexal moom ci boppam waaye nee na bi sama caaya ji lakk fii barki démb de la ci ëpp maa ko fay kon nag kooku wax ni ndimbal na ci fekk loxol borom wax na dëgg kon nag nañu góorgóorlu jéem a dimbali suñu bopp bu ko defee nag yàlla mën ñoo dimbali nañu góorgóorlu dimbali suñu bopp ci wax di dimbali suñu bopp ci ay jëf su boobaa rek ànd gi day yomb waaye bu ñu ko deful rek la alquran waxoon ni taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta mooy ñëw yàlla ne da ngeen di gis ñu ànd di waxtaan di dugg ci oto yi dama ko ñëw te àndandoo di lekk ka naan nga yaakaar ni ñoom ñii kat ñoo ànd waaye nee na seeni jëmma ànd waaye seeni xol àndul seeni jëmma ànd waaye seeni xol sa àndul nga xëy gis nga alquran di waxee loolu nag ñun moo ñu paralysé moo yàq suñu jamono yëpp àndandoo di dama ko ñëw waaye suñuy xol àndul te mooy waxoon li ma waxoon sànq ndax xol mooy jikko rek xol yu yàq yooyu nag moo yàq jamono yal nañu yàlla jéggal yal nañu yàlla defal dégg ak topp seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Dakar marché bu bees Guédiawaye mu doon defa waxtaan wi xam naa bala ñu tëj waxtaan wi sax ñu sànni kàddu yu gàtt ci kaw sàkku ñaan ci wàllu maanaam turu yàlla baat bi ñuy wax assalaamu mooy tekki jàmm salaam mooy jàmm baatu salaamu boobu nag ñëw na ci alquran 45 fois maanaam ñeent fukki yoon ak juróom baatu salaamu ñëw na ko ci alquran mi bu ñu boolee salaamu ak salaaman yëpp 45 la ci alquran
su ko defee nag baatu salaamu ci kese rek muy baat bi ci boppam di salaamu moom 371 la ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn mooy baatu salaamu soo boolee nag baatu salaamu boobu nga xam ne ñetti téeméer la ak juróom-ñaar fukk ak benn ak lim bi salaamu ñëw ci alxuraan di 45 mooy tolloog 416 ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-benn 416 mooy baatu salaamu maanaam limam di juróom-ñaar fukk di ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn 371 ak 45 yi nga xam ne bi moom la salaamu ñëw ci alxuraan kon 416 yooyu nga xam ne moo tënk limu salaamu tënk itam lim bi salaamu ñëw ci alxuraan di 45 muy 416 képp ku bëgg a jàpp baatu yaa salaamu di ko sikar di ci sàkku jàmmi àddina ak alaxira te mooy lépp nag jàmmi àddina ak alaxira mooy lépp kon ñuy sikar yaa salaamu 416 boo defee bu la neexee nga def juróom-benn def fukk def ñeenti téeméer mooy 416 yaa salaamu soo ko safaanee itam ba def ñeenti téeméer doo ko def fukk doo ko def juróom-benn it wàññiwul dara waaye na lim bi mat rek muy 416 ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-benn yaa salaamu yaa salaamu yaa salaamu bu mu nekk 416 nga def ko nga tëje ko salaatu ala nabi def ko addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan yàlla jàmm ñaanal ko mboolem adduna bi buñ ko saxlee te muy dëgg ci ñun incha allahu yàlla danañu may jàmm lii nag kenn ku ne mën nga koy defal sa bopp di ko yéene ñëpp lim bi gën a ndaw nag boo bëggee saxoo ko julli gu nekk nga di ko liggéey rek 45 julli gu nekk nga liggéey yaa salaamu ñeent fukk ak juróom seen mbokk imam Abdou Mbaye ba tey ma doon def waxtaan wi ñuy ñaan yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu